ñëra ngeen jëf mbokk yi ci seen teewlu ci RTS2 rawatina seen émission bu neex bi di tam tam. Ñi ngi leen di nuyu di leen fàttali rek ne COVID-19 bi mi ngi fi toujours. Tey nak wàcc na bu baax ndax ñu ngi ci 13 cas di ñaan yàlla rek loolu wëy ñu dem ci jàmm ci màggal gi dellu si ci jàmm borom oto yi dox ndànk daw ndànk ba egg fu ñu jëm ci ndànk dellu si waat ci seen njaboot ci jàmm ak salaam. Tey nak comme tous les vendredis dañuy am histoire de couple di ci ànd rek ak maman saa su nekk muy indi ay cas yoo xamante ne dinañ ci waxtaan gën a defaraat toogaay yi waaye tamit gën a yab li nga xam ne rek mooy njaboot gi. Waaye tamit dañuy ànd ak suñu góor suñu xarit kooku mooy Malcolm dinañu reetaanloo dinañu waxtaanloo waaye tamit nak dinañu jooyloo ndax da ngay ree bay jooy ak Malcolm moom tout est possible. Dinañu ñëw itamit ci affairage borom affairage mi ngi fi moom tamit elle est phénoménal comme d' habitude ñoom ñaar bu ñu feggoowee ci plateau bi dara du doy moo tax nag tey ñu jox leen loolu di leen ko gungee ci week-end bi comme tous les vendredis. Mbokk yi dañuy dem régie ñu dellu si waat daal di tàmbali suñu waxtaan. Mama Dieye nuyu naa la borom histoire de couple naka nga def naka nga yendoo. Waaw alhamdulilah yendu naa ak jaam ak salaam am mbégte. Feeñ na de feeñ na de parce que belli bi nii moom du naturel. Pourtant nag yow lay jàppale. Yaa ngi belli ba macha allah mi ngi noonu xam nga man nag sama waa kii dañoo meilleur macha allah. Maa la ko wax moo tax nag foofu la ñuy jaaree nuyu suñu mbokku téléspectateurs yoo xamante ni leen nii dañoo safoo la RTS2 ñu amati mbégte ak bànneex teew fi comme ni ñu koy defee saa su nekk rek di waxtaanee histoire de couple waaye tey nag duñu door suñu waxtaan te duñu nuyu suñu mbokku murit yi nga xam xamante ni leen ni ñi ngi ba Touba tey nee naa képp kuy jullit rek sa xel moo ngi Touba su sañoon tey man mii rek sama sañoon Touba la way fekk. Waaw mais comme nekkuma Touba damay safar fii rek jàppale murit ci safar gi waaw accompagné Aïcha ak Rubi ak sama góor Malcolm après nag mu daal di jeex. Jeex na tey histoire de couple nag loo ñu fas yéene baaxee. Waaw tey histoire de couple dañoo ñëw ci waxtaan ci mariage mix xam nga dafa doon loo xamante ni leen bëri na trop ci suñu société bi ñi nga xamante ni leen ni xëy na bokkuñu ay xeet wala bokkuñuy waaso wala bokkuñu sax ay couleur de peau nit ki mën na nekk nit ku weex yow nga doon nit ku ñuul mais yàlla boole leen ngeen bëggante ndax mbëggeel moom fu nekk lay ñëwee. Su ko defee ñu waxtaanee ko wax avantage yi ci nekk su fekkee ne am na ay inconvénients aussi ñu waxtaanee ko pour que seen couple yi daal daal di meilleur ñu ànd si jàmm. Tey meilleur laa jël gis nga loolu. Waaw def ñuy neex nag ndax ñu nit ñu mën a meilleur. Ah mal xam nga nuyu naa la de. Salaamaaleykum Mbaye. Salaam. Ci dëgg dëgg. Ci dëgg dëgg. Maa ngi nuyu murit yëpp. Dëgg neexul. Ci dëgg dëgg. Maa ngi nuyu tijaan yëpp. Wallaay. Dugg lu xew tey. Tey damaa maman lu xew. Damaa kontaan rek. Aïcha lu xew tey. Lu rëy. Lu rëy rëy. Màggal Touba. Maa la wax ni. Ci dëgg dëgg. Man Alhaji Mansour. Li may nuyu nit ñi mooy xalifa bu mag bi. Ndeysaan. Borom bànneex bi borom reetaan bi. yàlla fi yàgg te wér. borom mbégte bi sëñ Moustapha. wallaay. lu rëy. wallaay. nagee sàjj nañ. wallaay. gëléeme sàjj nañ. wallaay. gënaaree sàjj nañ. maa la ko après ci sax dégg naa ñu ngi joxe seen bopp àddi yi. moom la ñuy këlam seen Bassirou Abdou Khadr di porte parole ba. Rougui maa nga Touba. maman maa nga Touba. wallaay. Aïcha xol maa nga Touba. wallaay. wallaay wallaay na gars yi Sane Ndiaf ñu dem Touba. daw ndànk daal ndànk. incha allahu rabbi dinañ yegg ci jàmm. di leen wax tamit ne tey li may indi man Sëñ Mansour mii mooy différence su ratatu yi ak li nga xam mooy tuufee danañ ko waxtaane incha allah ci dëgg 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 dëgg. lépp ci xanaa ratatu yi ak tuufee. xanaa biir màggal gi. séeréer yee moom loolu. loolu dinaa ko jox tey joolaay incha allah ci dëgg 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 dëgg. loolu neex na séeréer yi nga koy jox nag boo bëggee ñu juboo dégg nga. Aïcha Aïcha nuyu naa la. borom affairage. oui non yaa nga ca yoonu Touba. illa Touba. wallaay maa la wax direct waaw tey affairage bi nag day nekk affairage bu civilisé parce que plateau bi waa léegi belli ça fait que quoi. belli li nga def nii rek. ah c' est sapé quoi quand tu es zongo tu démons tu es sur la RTS2 comme ça. waxoo fi léegi da ngay yaroo waxoo fi léegi da ngay yaroo. du yàgg. du yàgg moom. xam naa ne nag nit ñi ñu ngi toog seen télé di seetaan naan ay waay njuuma noo sant mu ne wele. Aïcha ku ko bàyyi mu ne dafa muuru. daa muuru nii def ci jaam dégg nga. def ci jaam dégg nga non ça ah oui ça te va super. oui ça m'attrape. ah bien sûr tu es magnifique macha allah. moo tax ma yàlla da nga belli. tu es mince. ah oui tu bats le beurre aujourd'hui. je suis quoi.
tu es meilleure. Les garçons sont meilleurs. Mm-hmm. Les filles, avec le temps d'amphini, surtout vendredi, elles sont meilleures. Ah, comme la meilleure. Je veux dire, le temps d'amphini vendredi, je veux dire que le temps d'amphini pour relax. Nous avons préparé, nous avons tout bas, nous avons tout bas. Les messages, mais qui n'ont pas le passe, nous avons nga tok waay sax horaire sax dañ leen di maye de fimni ni yeen say nga genn sax gis auto bu yapp nga dem man est ce douma dug ci yoy sax man nga fi magali parce que xam nga les gens ko am passe man nga dem ko am xam nga dañ technique pression deug la mu baña nek pression ci man nek pression mais de façon ko meuna dem dal na dem te fo nek meun nga fa magale exactement lola bëggon wax deug la talibé bi sax dafa wax lom solo neena cyankante wessuul magal gi at lay doon ngay xolé ba magal ñoo ta do am pass da yow fekk da nga wawone gaddu nak sax yobale ko man na loolu la d'accord deug na c'est ça c'est important deug la de mu ngi ni dal wuri d'accord di nga ñu yobbu ci affairage ci kanam xamna la waye legui legui dañuy dugg rek ci histoire de couple tay nga indi lu am solo ndax dañ né mariage mix mariage mix buñ ko dé wax fi ci Sénégal dinañu gis né gewel bi ak guerre bi dañuy am certaines divergences wala teug bi ak guerre bi dañuy am certaines divergences familiales yo xamantene ku ci nek sa famille day rasou né man sama dom sama dret du jaxaso ak benen dret rawati na nak ñi nga xamantene ni moy nit ku ñuul ak nit ku wéx ndax yeen say ñu gis ci ay jafé jafé mama yo xamantene début bi xeyna du am problème ndax gel mo koy lié mais dinañ dem ba ci bir famille di am ay yenn racisme yek yenn jafé jafé yu ci dugg parce que dom bu juddo ñu gis couleur bi am nu mu mel donc yoy mëna indi parfois ay jafé jafé waye lu mu ci mëna doon rek défé na né mbeugël mom ñaar ñi ko sék ñoko wara doxal ñoko wara doxal waaw parents itam war ci def sen bénédiction xam nga dañ né fétum liif mom bu néxé ndéjé mo téé ci mbag ya té sey mu faaw mak ci japp ci pour mu mëna dem donc ke mu nekk nit bu ñuul bék bu wéx bi ke mu nekk peul bi wala séxé bi wala jola bi il faut que tay ni parents yi buñu amul sen accord tamit ñu japp ne que ne délaissant ou sey bi nenañu amna rek dañu nek ci jaamu yalla ta jaamu yalla japp ma ne amna benn wajur bu ko wara mëna bañal domam ndax nit ki aussi tamit nekul ci lo xamne dafa nakari yalla dafa dem ñu maye ko ci farata yalla ak sunna sayidina muhammad sallallahu alayhi wasallam yalla nax ci and ak ñom bañu jur ci ak njabot pour yok xet bi donc lolu lo bañ bu ko yalla dagana léré nga xamne waxu yalla mo gëna force sa bas parce que c'est yalla mo koy tak ci aras rugi ñaar bëggante nañu bataay te andu ñu sey ñaar genn nañu ba fokk ne sey rek mo ci dess yalla wéddi ndax yalla luma boole wul rek du and donc buñu démé bañu khutba ko ci juma ji yalla daganal sey bi rek yow jappal ne sa cadeau amatul solo fofu non ndax yalla mom setan na pour sey bi am comme nak setan na pour sey bi am dañu wara taxaw taxaway bu rafet pour sey bobu nonu meuna don ci sey yi nga xamne yalla da len di gëreum ci aras mais nak duñ ci nek di ci sori ta demuñu setan reportage bi delu ci wat lool rek lañuy def dañuy dem setti reportage bi gëna mëna waxtaan ci li nga xamantene ni moy mariage mix giir la ki gëwal la ki ko wéx la ki ko ñul la loolu intéressé wul yalla yalla liko intéressé moy sey bi nga xamanteni ni ñaari julit lañu wala julit bu goor mo meuna xam ku mu meuna tak ci benen ko xamanteni du julit waye yalla liko soxal ta intéressé ko moy jikko sey moy aduna amul benn f lo xamanteni yalla subhanahu wa ta'ala fond nako luddul da ko jaar ci sey yonent bi bimu ñewé daf ko deggal bu jëk nañu daan seyé djéggil na dayo waye yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bimu ñëwé dafa am lu muñu tënk motax fo dem jaqay bo gisé sax ñuy tambali di mayé khutba bobu ngay dégg yalla lamu cey jëk diglé moy ragal yalla amna ño xamanté ñom bu seen dom bëgg la bëgg nañ ko dé nga bu seen dom ñëwé na tuba bi la bëgg ah dañ nan comme ko mom la bëgg nañ ko ko may bla leen di ci am loolu lañuy wax mais fi ci kaw loolu bu tuba bi na ngay tuub and ak mom ci diiném dé nga bu nangul tuub na gëlbu jigen wo dem fekke tubab ko xamanteni bokku ñu dina ñom ñaan loolu l'islam nanguko de nga soit bo lañu amé dom ki day bëgg top yaayam ki top papam légui jamono dafa yaqku ci sey ndax sey bu ñëk da nga daan tok xol sa way juru goor mu xol nit ba mu doy ko ci askan ci famille nga xol sa way juru jigen mu xol ko ci askan ci famille mu may lako mom xamul ki
tubab la wala anglais la l'essentiel moy na nek julit bu doné julit am jiko yu rafet may ka sa dom ba paré na gungé len yaronte bi sallallahu alayhi wasallam day wax ni sax gis nga julit bi takka soxna jaamu yallam mo gëna kawé ki nga xamanteni célibataire la kon célibataire neexul li xew légui nek moy jaxaso bi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam da fay wax ni jigen nañ koy takké ci ñent néna tar gi baxna yena say askan bi baxna yena say alal mëna am alal waye nani bo bëggé muccu ëlëk bi am diiné mëni na nga tanna bobu bi nga xamanteni dafa am diiné parce que ñun fi sax sénégalais yi dem europe tukki xalé goor yi sax dañuy préférer am magge tuba fofu ndax lan alal bi bu alal bi jéxé bu tuba bi bu déwé ñu alal bi ñew nekkal ak sen jabar ci alal bobu wa soit ñu yobbu sen jabar fofu parce que da nga dem am credit parce que bien tuba bi yow ya ko yor man lool gis nako lool intérêt la ah gis nañu élément bi muy woné né rek xébaaté daf ci duggu wayé tamit ñaar ñi bëggante duñu leen may jamm dañuy def ben frontière invisible ci seen digënté alors que lolu du yoon ndax té mbëggel bi mo wara ëpp doolé ñaar ci kaw ñaari famille and ci sey bobu ci kaw ñaari famille and ci sey bobu parce que sey dafa bëri ay critères yi nga xamanteni mom la yalla tek pour que ay nit wara mëna and ndax té yaang koy déglu nonu laata lolu sax ma remercier suñu imam bi nga xamanteni mom la jël parce que naym bi ak imam bi mom la djel ñu nek imam Arafat Grand Yoff donc ñom ñu waxé ci xam xam parce que lepp lu way di wax rek nako tek ci diiné mo xam nak diiné bo mëna bok mais nit da fay am gëm gëm ndax gëm gëm bobu mo lay permettre yow di nga xam sa ay limite ci lu mu mëna doon donc tay buñu revenir ci li nga xamantene mom moy sujet bi ñuy waxtané moy walu sey mix bi ni tay bo gisé tuba bo xamantene dafa ñew tak nit bu ñuul fa lay jëk dooré parce que dañuy dem fu sori pour ñew fu jégué tay bu fekké ni nit ku wéx bi tak na nit bu ñuul bi da fay dépendre ci lan mo sabab sey bobu nonu parce que bari nako xamné mi ngi sey ak tuba xeyna intérêt bi mom motax intérêt bobu nak ñun dañ koy jël ñu téggé ko nele ñu indi ki sey ak nit ki mo xam tubab la mo xam ku ñu la mais yalla rek lal ko fekk na dafa bëgg nit ki te yalla rek tax xam nga te yalla dagal nañ na sax sey bo xamne intérêt mom moko lal xam nga problème bi da fay dal di ñew doon lo xamne nit yi il faut ko bala ñuy wax ñu gëstu ñu mëna xam parce que yalla miñu bind mom mo daganal yow su la nexé nit nga takko parce que dafa am tax bu la nexé nit nga takko parce que dafa rafet bu la nexé nit nga takko parce que dafa am diiné yow yaay xol li nga xamné lolu mom mo la arranger mais bo xassé ba dugg ci sey bi li yalla tek muy charte mu tek pour ñu doxalé ko sey yow lolu dang koy respecter nga seyé non tay nak yalla permettre na nit bi nga xamanteni la ni ku ñul la mu dem tak tubab wala ko xamné sax bokku ñu diiné lolu yalla may nako goor mais par contre ku jigen mom yalla mayu la sey ko xamne boko len diine parce que njabot gi ngi ci jur mom motax ta su boba meun na wagn xetu l'islam te lolou la ci yalla djublu wul ba taxne ki nga xamanteni len tay tak na tu nasaran te bokku ñu diine meun na fa am ay doom mom indi len ci julit bi gëna yok xetu sayidina muhammad sallalahu alayhi wa sallam donc lolou nonu tax nak bu fekke ne deug rek mom moko lal mbeug rek mom moko lal lu dagan la lu bax la donc nit bokoy bañ dafa am ci lenen loko wara tek dafa wara nek nit ki amul jikko bu bax mo xam da fay tok lu bon mo xam da fay nan mo xam da fay jël lu mo momul yoy nga xamne yalla daganaluko bu fekke ne da nga dem bay bañ nit ki yow fofu nga wara dur sa baram ne li makoy gis makoy def yalla bëgguko wala sax ñu ne diine voilà teggul mi ngi nonu wala nit ki mu leex la ne da fa ñew tuub juste pour tak sa dom te bu ëllëgé da fay delu wat diine ba mu nekkon bo gesto yoy ba mu leex la ne lolu la so bañe nit ki amna foko tek mais juste do bañ nit parce que boko len xet man nak bima gëna jaaxal sax moy ki nga xamne yow nit ku ñul nga muy nit ku ñul ngay julit muy julit yeen ngeen bokku lepp tay mom dafa doon mo xam jola la ke doon olof leg nga war fa meuna tek ni nit ki warul sey ak ki parce que bokku ñu xet wala nit ki warul sey ki parce que ki mom ñeño la ki teug la wala ki gewel la mais lolu ana yalla ñun après bu ñu paré ñune dañuy woti julit fa lañ kay tek wallahi parce que bagn nañu julit comme ñun te teguñu ko fenn ah ngi non de te est-ce que dret bobu dret sax est-ce que bu ñuul bek bu xess bek jola bek serer bi du ben dret la malcom ben la dafa am ben question bo xamne des fois dang koy lacc mais dang koy roussa lacc ci télé parce que tem yenn mak ñi fokk ne dafa ñak teggine mais moy deug adama ban couleur la won awa ban couleur la won du ñoñu meñni
adama kaw ñoo melni ñoy melni di melni di melni ba yonent bi ñew di melni di melni ba serigne touba ñew di melni di benj ba jola bi ñew ba chinois bi ñew différence des couleurs fu mu joggé gis nga mawlay baye demba si di sama serigne dafa am lu mu doon wax mu ne xol ben la jëm ben la ruhu ben la mbeugël tam ben la ben mbeugël mo am yalla mo ñëk bëgg nit nit mënul ñëw rek jëk bëgg yalla lu mu ne yalla mo ñu ñëk bëgg déjà gis nga xol bu amour am bu joie de vivre am yo doto mëna xamé ti ethnie wala appartenance religieuse doto mëna ti nek parce que mbeugël sa ñu koy joxé ci diiné rek dafa am en exemple bu ñu jox baye radhiyallahu ta'ala bu mu bindon bu tuddu wama hubu diyari diyari layla majnun li ki majnun layla majnun moy dof layla mom moy ko jigen ki exemple bu ndaw la peut-être buñ mo may 30 ben 30 secondes wala 1 minute mom dafa am kum beggone soufiane kala won do non wër yalla mom dal len moy problème mo ngi melni bu gisé ay chérek day hypnotiser wu parents mi ne ko da nga dof légui comme ko da nga dof nak sa mbeugël ci ku jigen ki dañ lay tejj biñ ko tejé ci kër gi lek tout nana tout parents yi nak commencé am problème dem kër layla ne ko ah deug nak ñun suñu dof bi bobu ba légui lekut nanut dañoo bëggoon yeen ñaar ngeen gisé comme ça mu lek tout mu nan am benn goudi mu sedd ñu ne ko demal nga wut xal comme ça bo ñëwé nga jaaru mais demal ko ñum layla nga wutiko comme exprès rek mu gi sale layla mu dem jakarlok layla xam ba mat bi nek fofu nonu ñu daal di koy jox ben leket xam nga leket bo ci défé safar day muju tak mais bu xolé layla rek xol perle beut bi rek day hypnotiser wu muy xol layla ñom ñaar di waxtaan mu koy def di ci def affaire bi muju lak mu sentir na mu ngi lak muy dag ci yéré bi diko ow té yéré tamit soit mënul téyes xal buy bëgg di tour ñom ñaar ñi waxtaan diko dag mom dag na ba xamni partie intime rek mom mo dess fu tusi nek mais yaramam bi yeb danaka jeexna mu muju ko ow loxom loxomi lak mu daldi bayyi kon liko hypnotiser lo mbeugel la benen beus tamit muy ñew pour ñaan ci lu melni diwtir muy huile de palme ñom ñaar ñu nek di waxtaan ñom ñu ngi waxtaan mu ngi xol layla rek mais mu ngi soti ci huile de palme bi soti rek mom dafa jeki jeki sentir ne tanki mu ngi commencer toy c'est à dire mbande bi fessna bu muy rogolat ci tank bi mais munut am jam ñu ne comme ko dofna temps yo non l'islam mu ngi dogo gëna am doole papam de nako yobu makka borobu ñaanu ka mu fu luñ fa ñaan ci dof mu dañ ñuy dem ci yoon bi mu daldi jeki jeki rek daldi daanu gis ben kewel moy bicho yo daldi daanu papa bi ne ko lalla mu ne ko au fait beut bi ni mu rafeté daf may fatali beutu layla ah ki dotul fatali layla mu xamne ki dofna mu ne ko lam motax suma la yonne ci koñ bi say mu la yonne ci ki xana da nga no gis kewel mu ne ko dedet suma deme damay phone miru ki bi ban bi parce que man gisuma ban bi layla la gis comme que layla keur gi mu deuk fofu jam rek mo fa ne mbeugel mo fa ne motax moy phone ban bi diko ziar ñu dem ba ci makka nak mu da papa bi daari taxaw nak jakarlo kaaba gi di ñaan te fofu dañu wax ci diine ne lo fa ñaan yalla may lako ci boko tawo sufé bu deugantaan papa bi di ñaan naan sama dom dofte bi mbeugel bi mu am ci layla yalla na deñ mbeugel bi mu am ci layla yalla na deñ mom mu ngi def tawo suf di wër kaaba gi naan sama dof ci layla yalla na yok sama dof ci layla yalla na yok mais sa yu wëré rek day jaar ci kanamu papa ji bi mi julli papa ji paré ba selmal ne ko lan motax bi mi julli nga jaar sama digënté man ak yalla mang la gis monako papa nga bal ma suñu mbeugël buñ koy nat man ak yow sam boss mo 10 monako lutax monako yow bi ngay jakarlok yalla santir nga nit bu rombu mune man santiruma ne sax yaang fi taxaw santiruma ne sax kaaba amna santiruma ne sax man mang parce sama mbeugël ci leela rek la yek comme que yow yaangi doon gis digënté kaaba ak nit ak yoyu kon yow so julli matut mais man sama tawul ci leela kon xam nga kon koku gisatul dara mbeugël mom mo am solo dafa am doole aduna fi ak lepp lay munti wut yalla daf ko tak ci le ak ci la gis nga le borom xadar la bu waré taw ni exemple peut-être di ngeen comprendre mais mom bu waré taw ni le day ñangal rek ñu ne le mu ngay waji le ciel ñu wax ko directement bu day tangal rek saxaral ki indi ngelaw gaay di fatu mais xolal la ak waaw la terre mom douceur bi ndaysan muñ bi rek ñu ko ko suuf mu muñ rek mais gis nga bu ko tokontel des milliers de gouttelettes de sperme muy ndox yi après nga gis ndaysan après la pluie c'est le beau temps la terre bobu non day absorber les milliers de milliards de sperme moy tokantal ndox yi nga gis nak ñax juddu fi garab juddu fe guuy juddu fele nak yi lek mbami lek nit ñi jeriñu immobile yi juk kon ci digënté leul ak la ta fofu fek leul la il faut que mu am gouttelette bu mënu ñu pour que juddu mëna am kon ñi wax affaire de askan xeyna dañoo sori wut rek deug la mais xam xam lepp mu ngi ci bo démé ba sori ci di nga xamné ndikété yo yalla il est au-delà de la religion exact yalla djégg ni musulman djégg ni chrétien bam fi né ci do amut dara néw fi
machallah tay mom non tay niveau bi dafa ki tay bam solé dara dafa dans le niveau bi dafa élevé mais rugi Malcolm mama sujet bi nga indi sujet bu am solo comme nous exactement ngi ci société bo xamné amul tolérance té musu am tolérance deug la tolérance moy lan nga nangou kenen ñew bëgg sa doom kenen ko xamné bokulen deret bokulen ethnie bokulen dara c'est-à-dire que koku teugul yo gerga et puis on est arrivé à une société bo xamné lolu warul tour am parce que mélange mo grave on est arrivé dans une société bo xamné su fekk amo tolérance mal comme mon kay wax chrétien bi musulman bi juif bi dont am tolérance ci sa propre deuk fi Sénégal fi Sénégal gay gis lolu Mali ngay gis lolu mais yenen dekk amon na mais amutul différence d'ethnie différence de peau mais il faut qu'on comprenne que société bi tamit dafa am fu mu taxaw ak lu mu taxaw so nekk ci ben beurep day ne sama dom du tak geur wala sama dom du tak geewal dafa am lutax historien yi dafa am lu ñu wax peut-être que nit yi dañu bëgg sen comment je parle en français sen ligne dal sen ligne dess manam sen juddu voilà dess ci même ligne bi té duñ ko jaxasso parce que ça parce que ça maintient une certaine culture ça maintient une certaine histoire c'est bien rugi diagne papa diagne mama diagne etc. Je sais pas comment le dire bété généalogie bi sax ak anthropologie buñ ko dé wax dañuy def recherche ci lolu ci histoire merci de me prêter le mot voilà lolu la alors fofu nak mën na am xeyna ñen ñi am nañ ci raison waye dama nan xeyna ñen ñi amuñ ci raison parce que bo né sama dret kenn du ko rax dret amul bu ñuul amul bu wex amul bu xonxu bu yépp xonxu amul bu benen couleur du ndox mom du ndox han donc mënu lo xam tay ji yow bo dé guerre wala ngay gëwel wala ngay teug nga accidenté wala nga fièvre bu metti ñu dem di la sauver ci hôpital ba mais yow say mbokk waxuma yow sax mi teud do xam mais say mbokk yi nga xamantene moment bobu jaxlé nañu nga juk rek lañuy gis bu nit ñi di ñëwé di def don de sang mais duñu né bu gëwel bi bu mu fi jégué duñu né teug bi bu mu fi jégué té pourtant bobu lañ lay def mais bu féké né yow sa arbre généalogique ken du ko rax mais yow kon ken buñ la perfuser wala ken buñ la transfuser maman c'est que xam nga wax bi pour man du am solo torop bi moma ken yalla mo bind ki guer ak ki dul gewel ak ki gewel ak ki teug yep yalla mo len mais maman excuse-moi lolu société bi moko instauré parce que c'est écrit nulle part exactement nekul ci alquran te serigne si ndax ñi gi jëm ci magal gamu yek ñom sen nga fi mais serigne su maxi suñu kilifa yu baxi ñom dokun ci lolu te xamuñu ko dañ ko jël xeyna def ko tradition jël ko tek ko fo xamanteni ni tay bu alal taxawon bu ben waso amone alal ñew di bëgg sa dom do ci sét ne ki li la wala ki la la tubab day joggé fa la ñew exactement ñu né sayu intérêt parce que tay ji ni gis nga problème bi ñu am ci bu gëwel wala gëx né bëgg jaxaso ciow li mi am boku tak bu tubab bi ñewé tay bëgg tak sa dom parce que yow tubab bi do tak julit mi ngi non tubab bi do li jënti mom ban waaso la bokko te nimu amé fi ni ay gëwel ak ay guer nonu la amé tamit ci sen dëkk yi ñu nga xamanteni le ni ñom ñoo nekk ci high level bi ñi ñoo nekk ci tout mais c'est dans toutes les sociétés les classes socialement faibles existent ñun ci liñu bokko manam ñoo bokku dëkk parce que yalla dafa ne ci alcorane sa dëkkëndo moy sa bokku kon bu ne sa dëkkëndo moy sa bokku dëkkëndo bi mëna doon gëwel mëna doon guer délaissant moy sa bokku yeen ñaar yeena yam ba paré il faut ko nit ñi xamné li nit di gëné nit boy sang do ko summi nekk ne C'est que toi aussi, tu parles un Wolof trop, tu l'as dit. Mais non, dis donc. Tadjal Koko. Voilà, l'unité de man, par exemple, nous voulons expliquer, yo, man, l'unité de man, sorti de ci douche ba di sang c'est la même donc, c'est le même déshabillé là voilà donc on dit ça veut dire que la différence la différence bi nga am yak nen c'est pas l'habit c'est pas voilà c'est pas le c'est pas l'habit c'est la contradiction mais c'est l'être humain même gis nga voilà ça reste un être humain voilà xam nga xet dafa am solo xam nga fa la doon ñëwé buñ daan wax teug yonent sax amono yonent bo xamni teug la woon moy ñi doon teug matos yi matériel yi daf doon am tay par exemple suma taxawé tay ci mbéd bi du tour ndox man nek xal polar pire ki tam nek xal polar pur
suma djégessé mu né ma deug deug xalpla warul def li sama yaram day daw deug la damay am djom damay arrêté li mo don def ma djub tay bo féké tay ben djola di def dara di satch ngén ko yow vraiment do djola parce que djola day bagn fofu le ethnie amé importance mais les classes sociales aussi c'est comprendre par exemple bay buñ koy wax ñepp dañ nan nañ len dem saloum budé sam ñu nañ len dem foot ak ya nga gis budé wut ciép ñu nañ len dem zone sud merci religion mom la ñepp bok yone ak deug ak ak yelef mom la ñepp bok mais gis nga pour ñu manam li yep loxol la tuddu ñom ñep baram la tuddu waye pour ñu distinguer la ñu ne baramu joxogn baramu sank lañ pouce index annulaire et cetera il faut que ñu nonu mu am solo da fay am même rat katu soobi sax dañ nal ñi ay peul bo xamanteni si da fay dem pour ci geejgi ñu ne la tubalo nga deug la il faut ñu len di dis manam il faut ñu len di dis il faut ñu len di tas ah c'est mieux de Maman, pour ñu jéxal rek parce que ce sujet bi mom amna solo am solo bo xamné xam nga pour man xéti dafa melni comme kër rek parce que kër bo fa duggé ñëpp duñu andando ci togu bi ki day togu ki raxas douche ki défar wañ bi ki défar salle bi nonu rek la yalla sédélé adina moy organisation nek rek waaw mi ngi nonu société la ku nek dafa am parti bo xamné mom lañ lay identifier pour que nga xamné li diw mi mom moko mom buñu né teug rek xéli automatiquement day dem ci ku lay défagal jaago ku lay défagal li lolu nak wawul taxté nga japp ne mom mi def lolou non yow ya ko gën boko gëné ci ban base nga ko tek c'est que c'est ni bokoy gën aussi tamit c'est basé sur rien voilà gën sax mo amul ba par ki gën ya rek moko xam gis nga tay di nit ni mën nga fi nek sax di jaamu yalla di sol ay dra di mouru ñu dem ba egg fa ñu wara egg waaw wa ma sha Allah ñu dax la aji def bravo mama vraiment am ci yalla mi gën wallahi wallahi am na solo contane nañu contane nañu ci sujet bi mom du fi yam tay dinañ ko gën exactement xol ci diine ji lim ci wax ak yoy yep dinañ ko xotal waaw dinañ ko xotal legui duñu def luddul nak begal len ci ben clip bu neex le temps que ñu accueillir nak suñu artiste bi nga xamantene moy Tala May nek chanteur religieux dañ koy accueillir mais ba lata lolu dañ leen di may clip bu neex bi ngeen begal sen xol ñu del ci wat ananun koy sante tay ji xanaani Jerejef ma ke hanani ananun koy sante muntaha hanani Jerejef Jerejef ma ke hanani aduna doko sante taxna murid yepay sante nan ko Jerejef Jerejef ma ke hanani mamma doko gërem taxna yalla de koy gërem nan ko Jerejef Jerejef Yalla laram gumu garam Loko jafal am jangaram Boko joxe benu deram Ful ko ay yuni yusa Señ Bamba domami ëpp na nuy sëriñ Señ Bamba satami raw na ni serigne ay naray yilema ay way ku bëgg jappé ñun suñu bo serigne ak morom defal li mu def e bu juma ki jamono imba sale kul dina mo deu saw sas ya fita da fire karaw ostaja si yo kenaw señ bamba wa fetew diko kenal fetew dila dundal señ bamba bokoy bayal diko bindal sante tayje baba dan jerejef jerejef makke xanaani makke tay day nu lay sante ngir sey jef daray lo makke xanaani man ab kinyan du sante ko xol ba lendum du ko def jerejef jerejef makke xanaani makke uuf nga senegal
sante tena solo amna solo mbecte lañuy am nak ginaaw clip bu neex bi nga xamantene baxé nañu ko ñukay dalal ci plateau bi mom muy Tala Tala may nek un jeune artiste chanteur religieux baye ko feli ci pikine ñu ci am mbecte lol nak Tala di la nuyu di la dalal bu bax ci tam tam way ñi ngi lay fay bu baaxa baaxa bax di nuy ñu tok ci plateau bu yandi bi yep di wax 11 billahi minash shaitani rajim moy ni 11 bika waziriyatuhum minash shaitani rajim rabbi 11 bi kamina ma zati siatin 11 bi rabbi an yahdurun ginaaw bi ni sante yalla julli ci sayyidina muhammad sangu sangi ni ngi sante suñu yaari wajur bu baax ni ñaanal cheikhul muntahal basir borom way bi suñu borom baye ko fi ba ci kanam kanam amin ni ñaanal le bepp kilifa diina bu fi nek nak ak kilifa aada di ñaan lepp li nga xamni wax nañ ko fi bañu waxtane ko fi rek mu doon jariñ li fi tukke dem ci doom adamay jerejeuf ñu jëm ci magal gi ñu gis clip bi nek titre bi nek muntaha pour lan nga baxé ko ndax xamnañ ne moy borom mbecté bi moy khalife général des mourides ñepp bëgg ko machallah mbacké yalla na fi yag tewé amin waye nak bëggon nañu xam sa relation ak mom lan la waaw moy relation bu ñepp am ci serigne ak talibé rek ndax mom da nek ci sunu kilifa ndax bo xolé ñun sunu buntu ci serigne touba mam cierno borom daru no reeni la mom kenn du ko présenter ndax ñepp ko bëgg borom reeji waaw waye cheikh muntaha nak da nek khalifatul muridiyya bu nga xamni manam empreinte da ko marqué carrément ba ñi nga xamni bokku ñu sax ci li nga xamni moy yoonu murid ñi koy bayyi xel bo waxé ñu né borom réju néji wallahi donc man mom la tuddé la boussole de la jeunesse ndax jubanti na ndaw ñu bari donc lu ñu directioné nak pour ñu def way bi du lenn luddul dañu gis li nga xamné dafa nek en actualité motax li ci melni magal gi am ay mbiri ci xew ñi né dina am wala du am ak yoy nonu bo sét lo bu baax bo deglo lool lay wax ci biir way bi lool lañ ci souligné mom mu ñew di juma ñew né magal bi lay am donk mu taxaway melni ku yor drapeau l'islam ci li nga xamne moy senegal motax am ñu fay lolo waral ñu jël way bi titré ko ko diko ñaanal nak suñu borom baye ko fi bu baaxa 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 amin ah gis nañ né clip bi dal doona clip bu rafet ka sañ sa ci clip bi set rafet nga def sañ say baax yu amana ñu may comme lay reuy mom sama frère bi mom sama fans la mom dama koy bégué né ça Malcolm rek wa mom ma nek ci plateau bi rugui nek ci plateau bi ak ni nga def ni ak li ma def ni ma def wala dédicace yaay faalal ko di bamu rafet xeyna suñu boss dina ñew après Malcolm tay sa ñew ci dafa nek ko xamanteni si ma nga nuyu wa cité avion wakam buñu déggé sikaram buñu né kan moy sikar ñu né taala dañuy sawal parce que amna ño xamné buñuy dem tiant sen xel day xaw sik saka mais bu dé da ngay dem ci sikaru taala ci xel day dal parce que li nga xamanteni si homme bi gënon élégant ci jamonom moy lampe fall di nga xamanteni si moy cheikh brafal nga xamanteni si bu taxawan goor yalla deug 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 dang koy naw même bo dé goor da fay nek ci ku koy roy ci set bi xam xam ak ci jëm ci sel bi ci xam xam ak ci jëm ak ci taru way sikar bi touram defa damay gis tuna ko taala da di yaq touram taala la tuddu taala taala turundo yalla la moy aji kawé gi bo sété
aji kawé gi lata ñiwé rasulillah mom moy jitu moy ta'ala alba dualayna mais lata dualayna di ñew mom moy ñëk jitu moy ta'ala ta'ala moy aji kawé gi ñun nak sénégal dañ koy tuddé dom mais xamuñ né yalla lañuy tuddé dom moy aji kawé gi mom nak ko xamanteni ci ku gis dang koy respecter dang koy naw ku mëna partager la boko xolé té ci son bi ni mu sété ni mu andé ak dal ni mu andé c'est-à-dire ni mu raffiné liko gaay di wax wax dëgg yalla lo way ci sëriñ bi rek dafa fekk liñuy woyé fardu bi mëna doon jëm talib moy doon sétu fardu bi ak jambi motax ñu naan fardul jamiwu dëgg sëriñam fegn na ci mom ci tar bi ci yaru bi ci teggin bi ak surtout tamit ci gëm li nga doon motax ñu la ci encourager bu baax baax merci beaucoup ma sha Allah ndax té dañ koy wax nit bokoy roy dang kay roy ba ci jikko roy ko ba ci nga nekk ambassadeur té lool la wone dañ koy encourager rek ci yoon bi nga xamné mom la nek duñu def nak waaw dem régie del ci wat dal di wëyel ak affaireage avec Aïcha Touré bari bagass tay lu xew nekkali bi lan la non li mom xam nga à chaque fois moy organiser ben rencontre chaque année qui s'appelle le FEMUYA. Le FEMUYA. FEMUYA. Hein, c'est le festival de musique africaine, etc. Ok. Dans son FEMUYA, là, à un moment donné, Guy Saint-Tenac, président de la République, Defna Bana Tourné, Mais il y a une délégation qui représente le Sénégal là-bas, non? Oui, il y a une délégation qui est partie, mais c'est que moi, il m'a sauté. Donc, comme il m'a sauté. Ah, je pensais que tu étais parti. Ah. Il est venu, il a fait comme si... On se connaît dans Numombo là. Ah, on a grandi dans le même quartier. Vraiment. Mais comme comment... Dans la Zappé quoi? Mais Zappé Bourafet, ouais. D'accord. Là, il y a fait 10 secondes. Tu vas voir, la prochaine fois, quand tu vas venir à Dakar, tu vas m'appeler. Kofi Olomide. Comment c'est comment ça, Rudy Biré? Non. Kofi Olomide, de faire guette de fumière. Ah oui? Ah oui, non, mon... da fa dañ ko wara jox considération xam nga protocole da fa am ci organisation da fa waron jaar 4h du matin d'accord ñu jaaré ko 6h du matin ko fi onomi de mer def way bu kat on est le mois de février une chanson coûte comme ça le mois de février comment c'est kuno ba paré méré assistance méré organisation bi djel avion ñi bi hein affaire bi nak titel ça a étonné tout le monde ah oui Mais l'auteur Kofi, c'est quand même une star. Exactement. D'où il y a des films. Les gens l'attendent, quoi. Mon star interplanétaire et international. Star, là, tu as compris. Donc, Voilà. Mon, on ne doit pas l'attendre à 2 heures de temps. Pourquoi Comprends, gars. T'es là. Là, il faut laisser, tu vas écouter mon affaire. Il faut laisser ton téléphone. Il faut que tu aies mon téléphone. Il faut que tu aies mon téléphone. Donc c'est touchant, il fallait que mon sorti parce que c'est émouvant. C'est tout ça. Il est à féliciter. Ah non, non, non. Il est très humain. Exactement. Il est très humain, ce monsieur. Et ça, c'était à souligner. Quoi. Exactement. Je suis sérieux. Je suis sérieux. Suivant. Je suis sérieux. Je suis sérieux. Je suis sérieux. Je suis suivant. Comment est-ce que tu as marqué son centième but? Comme da ngay netale di jotale na lay rek
Centième but l'a marqué au niveau de son club à Liverpool. Donc ça, c'est vraiment un record. Mm. Mais l'enfant, il a l'argent, et machallah, machallah, l'afkiat, il a l'argent. Donc centième but, oui, moi, il y a un chiffre quand même assez... En fait, demain, je suis mal comme. Comme moi, RTS, chacun a son rôle. Comme moi, je suis comme star. Parce que chiffre là quoi. Ah oui. Soit, parce que gis na soit des métiers réseaux sociaux, surtout sur Facebook, quand tu tapes par exemple mosquée de Touba, les bien populaire en ce moment. Oh. Mais c'est magnifique ça. Et ça franchement, c'est pour dire que chaque année le nombre de personnes va augmenter. Ça c'est sûr. Ah. Non, ça, il fallait que m'ouvre-t-il. Mm-hmm. En tout cas, je souhaite à tous les Sénégalais, à tous les internationaux, ni djel avion ño pour Magalbi un très bon da ma am habitu soori sax xam nga deug na olof def ne bo waxe deug dañ lay sédé photo bobu buñ ko tégaaté nit bo waxe dara dafa am lu lay sédé yalla bo waxe deug da lay sédé photo bi ni mu taro nonu bu len xol juma ji bu len xol souf ci asaman ci xol len asaman ci ni mu taro c'est-à-dire dafa rafet pour manam pour deugal taru bi mum tamen dessa il faut que mo rafet pour bañ yak photo bi non Touba lepp ma rafet xolal xolal li ma wax mala ko wax de xolal li ma la wax ah deug la de xolal sorol bi ci digg bi ni mu juste xolal sama man ci ni mu taru c'est symétrique gennel ko toutes les couleurs pour wone ko deug yalla bi laye khadimul mustafa non c'est symétrique on sent une protection Sénégal Sénégal luñu am defuri Sénégal luñu rafet na de rafet na trop merci qui ah merci Aïcha bravo Aïcha comme d'habitude on avance demeure à régie bi légui nak waaw ñu dem ci affairage bi ci top bi vidéo la xam nga li Aïcha Touré la bi yow la dé néna day coup de moi ko baye wa ki Aïcha la dé am fit de la ko mbuki ah tu mo légui il faut que ñu am son bi il faut que ñu am son bi l'exemple de Koffi Olomide, c'est un exemple patent pour tous les artistes. Mm. Un artiste, quand on te convoque à l'heure, les gens qui organisent, en général, ils tardent pour augmenter le nombre de personnes à la salle. Ah oui, ça aussi, c'est vrai. Et puis, on a aussi des soucis techniques et autres. Soucis techniques, communication. Parce que Koffi Olomide, c'est pas quelqu'un qui se plaint. C'est la première fois que je le vois. Il n'a pas été averti. Il n'a pas été averti à temps et tout ça. Mais moi, femme calendrier, xam nga nak sey yef du yam damay bañ ngay tongos tay sori nga ma amul problème baye nalak mama yo ñewal yow sa xarit 3D fum nek tay paré nga tay dafa dem mission ah oui non paré wa pour ay door de non damay lacc ndax non amna ma fatte sa xarit 3D anamu tay
wa man lan ngeen di laaj mbott ana genam koku da ngeen meuse deg ndax sama ennemi la ko déclarer ta am ennemi sama ennemi la déclarer fi dama ko dang koy nam rek soko gisul xam nga tianti day bax day woné sensibilité de tay dafa sensé tianti gi day tambali man né tianti gi tambali rek tala keuf micro bi Sanjaf lila la ba dali Sanjaf micro commencé sikka wa jégel sa micro xétel sa micro ana micro ko ban lexé la wala bu wa deug yalla Sanjaf micro bi yow gaay ñu lan prib dep prib dep tala di yëngal tala nak mo wax lan ben secret sa yu yëngal jéggéné é tala bi tala man ngol tala yamal jigéni di ko é tala mom kay dafa mëna sikkar karaw bi dé tala bi tala di yëngal yow gaay yi di bak rejeegi affaire yi commencé sangafu rek ñu né les comme que gaay duguna tala tagal micro bi ñu julli tala nan lañ dem ba sujor rek ben dof bo xamné ndekata 3 mètres la mo sut tala ca kaw fouf mo la sut kon yow kon amna problème waaw momo sut bu féké solo may talon gaddu ñaari jass jigeen ñepp seug rek mu jakarlo dama né fi ku fi siggi dang may jox juroom wala nga wax ma sa tourne may commencé ta alay commencé ah imam bi nga xamné moy magu tala mu ngi tuddu Abdallah Benaziz donc abé merci tel mu dé dal di seugni sax mu nga seugni nak ñu né ku siggi dañ la ray bo joxewul juroom da len xol nu nga tuddu mu daldi xol tala xol ko mu xamne dere da for ñoo bokku ndey ak bay mu ne ko amul jugement tala ne ko dedet mu ne ko tala yoro juroom tala ne ko ben juroom rek la to mom la fasiyene segge mu ne ko tala ñoo bokku ndey ak bay mu ne ko waaw waye nak bammel ku nekk ben rek lañ ci sul mu ne ko tala ya ne won bëgg nga ma nima la bëgge mu ne ko bëgg na la waye debu taxay bëgg na sama bop du bañ na la wallahi wallahi mu ne ko juroom bi dañ ko seddo mu ne ko barke serigne modou mustapha juroom bi lay siggé c'est à dire je veux me redresser avec les 25 francs accompagnement mu dadi jeki ne ko tala yo sutur deug deug ndekete tamit tala mom mu ngi tuddu Abdallah ibn Aziz mom a la la ilaha illallah ku ñeuk gañu mbay ku ñeuk gañu dof mi ne tay kuy sigi gaay lacc tour bi ne ko imam no tuddu tala dem bay wax rek imam bi ne ko man Zimdine Zidane lañ me wo bu ñu sobal la tala xam na ko c'est vrai que musul man buñu amone vidéo tala fumuy sikaré tala boñu mënon may dar rek mo xol mo mon len élégance tala ni muy kiwé wa xara ñu dem délu ci dañuy dem délu ci après ñu jakarlo ak sara señ bamba wa fété wo di ko kennal fété wo di la dundal señ bamba bokoy bayal di ko bindal sa ko ni bay di la jox ni lan koy sante tay ji baba dan jerejef makke xanaani makke tay day nu lay sante ngir se jef daray lo makke xanaani mane ab kinya du sante ko xol ba lendem du ko def jerejef makke xanaani makke u nga senegal ma senegal male karimi nga def da ma senegal ko xol lol war ko sante tana Mashallah nekhna rafetna mashallah tala yene ngi samure de
moy sunu événement bu mag li nga xamni Grand Théâtre à Pékin lañ ko tuddé ah Grand Théâtre à Pékin parce que dañuy jël Grand Théâtre déjeuti 16 jafa nek son lumière bi yob ko Pékin ndax xam nga dafa am ño xamni dañu bëgg muy melni maire yi nek sunu kon xalé ni bëggé mais du oyof ngir ñu mëna juk sen tank mëna dem ba bir Dakarou xam nga mëna dem ci yenn salle motax ñu jël salle déplacer lan koy nil def nak moy nga xam ni nak bravo dama for ci wëw bay comme d'habitude nima xay nima kiyé non rek xam nga ñun mom suñu mbir né animateur bu mag bu nekk fi bu DJ bu mom ngeen ci fasiyene doxal waaw waaw mom lañ ci doxal parce que mom xam nga damay jappalé nak ci lu bari mom moy sama conseil danaka dafa taxawé ak man sax ci li nga xam ni moy taxaway ménager ci lu moy dugg mom la ci diisol mune ma demal wala defal li ni nga koy defé dima taxaw nak ci lepp waaw lima lay wax so lumière bima lay wax daw bi nga xamni mom lañ mujjé def 2019 dafa jël xaaliss bu bari ay millions yu bari nima parce que lolu ci idéem la idéologie DJ Boul Cissé lañ doxé lolu Grand Théâtre à Pékin mom mo jël lolu nima dañuy fay xaaliss bu bari de son lumière bo xamni bi Pékin nga koy defé def tous les moyens qu'il faut lepp wa aménager li nga xamni moy Grand Théâtre indi ko Pékin defar fofu xamna amna télévision yi fa ñëwoon yenn ki tamit mi ngi ci biir internet bekk yoy non du ñak après gaay xol ka gi ñu mel non mais ku fa ñëwoon gis ni bis bi taaro rek da ngay am mbektak satisfaction ngir mëna téw fofu non mom tamit ñu koy ñaanal bu baaxa baaxa baax di ñaanal suñu borom defal ko jamm wa lay jappalé xalé yi bu baaxa baax ndax c'est un exemple également dañ koy rendre hommage waye nak sa digënté ak borom daal waaw wa deug yalla ndaysan waaw comme laal nga ma nak laal nga ma nak parce que dafa nek sama papa mom ba pare yarma nek sama serigne mom bamay mujj ci télé bi mu mujj sax man ko done expliquer fofu mané mom bu santul won mbacké sax dañ koy top ngir ay jikko ndax yenen tibé bu baax mom sama wadi mu koy bayyi xel bu baax jambar la ci mahrifa day laqatu mo xamna lepp ndax nit yenen tibé sax sunu borom ci jikko la ko taggé mom ci jikko la ko taggé ci ay valeur parce que bo xolé valeur lañuy topé doomu adam ma jox la ci ñaari misal rek ñaari doomu adam say bo len déggé souvent que le tourum gëna neex yow kok ngay bëgg way do len gissagum mais bo ñëw ba ci ñom ñaar que ci gëna rafet yow kok ngay xem mais bo duggé ba seen biir que sa gën jikko yow kok ngay bëgg jëflanté donc nit da nga wara défar sa jëm ba ku la giss xem même la mais bu faaté défar sa jikko ba ku jëflanté ak yow japp la ba doot la baye ñu borom daaru jikko lañ ko jappé wa mu nek suñu papa mom tamit du ñu jappalé ci lu bari jappé wuñu ko sax sëriñ mom ndax mom jappé wuñu ay talibé wa chaque jour lool lay dund ak ñun dé leen liggéey jaamu yalla lool leen am jox leen seeni wayjur lajul kenn dara té loko jox mo reey ci mo di rak ci sëriñ mo ko kara mbacké no reñ ñu koy rendre hommage bu baax ba baax tamit un grand homme guide religieux exactement vas-y ci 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 ci
donc investissement bobu non mm-hmm. est-ce que da ngeen yam ci musique bi rek wala musique bi da ngeen koy bolé ak leneen pour jeune yi ngi sétat mala détective la merci beaucoup ci question wa ci amassala comme de la keuf hein merci beaucoup encore mm-hmm. fofu non damay profiter rek def ben cri de cœur bu ndaw mais bu loyal quoi bo xamni ci loyalité rek la koy tek moy comme li ngay wax non parce que musicien yi luñu daj ñun dañuy daj plus que lool non parce que pour ñu def ben single rek dañuy dem fay salle de répétition bu baax fay ci xaaliss bu baax dem fayat xaaliss def studio bu baax ngir mëna am qualité sonore bu baax bu ñu jige ci lool tamit dañuy dem fayat xaaliss bu mëna am clip bo xamni day am qualité bu baax waaw as de clip bu baax parce que ñun tamit lu ñuy def bu ñu génné ci bop ci musique ben la musique c'est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille machallah ñuy def ñu génné ci musique ay musiciens lañ mëna jappé ci bop deug la mais dafa am lo xamni dañ ko sétlu bu baaxa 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 baax mënuñu ko tuddé manque de considération mais xawna ko djégé parce que bo xolé dañu melni kuñu outel période ci melni ay makal wala nangam sanga té dañu am lénen luñ soxla parce que ñun tamit dafa am ñoo ay leader lañ am ñu nekk suñu ginaaw duñu baye xel bu baaxa baaxa baax am ñoo xamni dañuy bëgg nit ñi inviter télé parce que dañuy baye xel musicien yi luñuy daj ñun dañuy daj plus que lool non mais dañ bëgg nit ñi inviter ci grande plateau jox suñu wacc way ak suñu war war bu baaxa baaxa baax motax ñu dalal tam tam nak grand plateau bu melni tam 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 wa deug yalla ci a féliciter parce que deug yalla lol donna baye xel bu baakha baax ci ñew émission bi ni parce que dafa high niveau te ñun lañuy bëgg chaque jour lañuy nit ñi di wowe moy buñ la wowe nga indi say instrument bo ñewé nga tegg way après nga dem soxla wuñ lol qualité la dañu soxla qualité ci benen affaire level benen level nit ñi déglu am benen découverte buñ def ci ñun parce que lolu tamit soxla nañu ci ma bëgg la qualité wa justement wugi rapidement parce qu'on a terminé voilà justement on sait que il est jeune ta là machallah gis na ni mom ci clip bi sans sang trop ce niveau d'étude est-ce que da nga sacrifier sa vie scolaire par rapport à la chanson religieuse wala da nga allier ñan ñaar wa wala da nga paré am licence xamna ko yaax nak sa papa li bay wax nan ma un passion ma ko devenir un profession la nga yaakar na lolou la ma koy waxe ndax bo xolé dañ ko defone passion mais dafa dem ba tankuñu d'accord tankuñu ba fimné ni mo té suñu bir yu bari mais nak dañ ci sante ndax lula yaakal liggéey lo na liggéey la wallahi ndaysan ñu ci sante bu baaxa baaxa baax donc tu as l'argent amugo ni nak mi ngi sante en tout cas c'était un plaisir ñew nga tay waye nak di nga delu ci wat ndax mu gën té neex té bu boba di nga ñu yëkëti lu neex inshallah dama lay bay nga tagato rek ndax waxtu bi mom jeexna gasi deug la di contane rek di contane baña teunk temps bi di wax yalna jaamu yag ñi nga xamne dañuy roñu dem roñu ñew xam nañ seen bop muy chauffeur yi nga xamne dañuy bëgg def Dakar Touba quatre fois deug la ma leen di ñaan rek man ma leen ko ñaan xamna di leen ne sofna waye dama leen di ñaan rek mu nga bakkan kene mënu ko remplacer deug la bu ngeen démé ben ñaar kene mënu leen ko téré nak certes mais kon mënu ngeen daw nank dal nank ba yegg comme ça jaamu da di am di ñaan Sénégal yépp di wax ni 18 safar bi ki magal gi dimanche la laylatul qadr bi medina baye ñoomit dañoo bëggante mu tek tidiane ba samedi lañuy def laylatul qadr dimanche mu daal nek magal yalla jaamu yag inshallah rabbi mama merci beaucoup jox dig dajé rek vendredi bi di ñew amone bekté ak banex tew fi di wax ñepp rek nañu magal ci jaamu delu ci wat ci jaamu yalla samu ñepp rek amin ya rabbi aïcha merci beaucoup. Alors, moi je remercie Hijab Store, mon Darty Yerebi Ak Sensebi, 77 745 47 47 à samedi prochain. Merci beaucoup. Je souhaite un joyeux anniversaire à sama bébé bobu nga xamantene moy bébé domou Sabassi Faye di cadreur chez nous moy Khadijatou Siga Faye ñu ngi lay ñaanal jam joyeux anniversaire à toi notre choupinette bisous à toi bon lundi inchallah bon week-end à tous et bon magal